te muy jugee Makka te muy jugee Dubaï ñëwal fii nga xam ne moom moo di Saloum Jidda 48 rue Fleuris angle Paul Hall marché Sandaga Dakar bazin yu baax sax am nañ ko bazin yu baax a baax ca Saloum Jidda Abdoulaye Bob yalmin nafio jokka njël El Hadji Mouhamadou Biteye maa ngi lay fay am mbégte lool ci kóolute geek ànd beeg Walfadjri FM. maa la gën a bég bu baax a baax mel ni yegsi nañu ci li gën a fës ci bopp yéenekaay yi ñu xëyandoo tey ji mangoog dal leen ak jàmm ci xibaaru yéenekaay yi Walf Quotidien moom lañ koy doore xëy dañu càmbaral coalition Diomaye président ñol ga ca tàmbalee fës yéenekaay bi ne ay alliés ay parti yoo xamante ne jotoon nañu béy seen waar ba Diomaye Faye falu ci boppu réew mi ba léegi kenn mënagu leen a jox cër maanaam jox leen ndombal tànk gisaguñ ko ba tax nañu tàmbalee ñaxtu yéen cabinet loolee xew ca nañu jëlee docteur Cheikh Dieng ca bopp ONAS ba tax na ay naataangoom gis ne doxalin gi ni mel jekkul jaaduwul yéen cabinet gis ne bu weesoo sax ay alliés ci coalition Diomaye président am na ci ñoo xamante ne ay kàngam lañu ci Pastef tàmbale nañoo xultu ku demee ni Jamil Sané bu Parcelles Assainies jàpp ne faw Pastef xoolaat doxalinam ca ñuy jox ndombal tànk yéen cabinet Walf Quotidien xëy jox kaddu gi Amadou Ba jawriñ gi ñu dénkoon jawriñ nga woon maanaam ministre premier ministre gawoon ca nguurug Macky Sall Amadou Ba wax na relation gi war a dox ci diggante presse ak pouvoir Amadou Ba ca Kaolack gamu ne woon jàpp ne tey ji waxtaan war naa mun a dox ci diggante këru tasukaayu xibaar yi ak nguur gi ngir xool naka la ñuy yoonale payum lempo gi ak naka lay oyofale ci ndoddu këru tasukaayu xibaar yi nañu jiital waxtaan xamle itamit ne payum lempo wareef la mu ngi ci yéen a bi di Walf Quotidien Direct News xëy duñu dégtal journée sans presse liñ ci doon séntu daanaka weesu na seen njort daanaka objectif ba jot nañ ko yéen cabinet yëf ya jàll na réussite am na ci journée sans presse yéen cabinet bu ñu sukkandikoo ci CDEPS ma ko santaane woon jot naa xayma ne daanaka lim bu takku ci ay këru tasukaayu xibaar mujjee nañ ko jëfee waaye nag nañ ko jëfee démb baaxul ci démocratie bu Sénégal lu bari jot na cee gàkk yéen cabinet bu weesoo sax démocratie bu Sénégal liberté d'expression ak liberté de la presse tàmbale naa tumuranke ci jamono ji place ba ca Sénégal jëloon ci àddina wërngal këpp tàmbale naa deltu ginnaaw yéen cabinet bu ñu deful ndànk Sénégal mun naa mujjee doon ki jël ndaare ci liberté de la presse mu ngi ci yéen cabinet Direct News Reporters sans frontières sàkku ñu waxtaan diggante nguur geeg këru tasukaayu xibaar yi yéen cabinet Soursaane bu weesoo Sénégal daanaka journée sans presse bi jébaane nañ ko fépp ci àddina gi ay organe de presse yu mag a mag ci àddina gi wax nañ ci démb lu demee ni RFI BBC ak yeneen këru yéen kay yoo xamante ne xamle nañ ne Sénégal daanaka presse baa ngi ci jafe-jafe yu taratar ba tax na ñu dumoyu liggéey bi démb lañ ci doon seen toog di ko nas daanaka lépp sotti na mu ngi ci yéen cabinet Source A yéen cabinet Bës Bi Le Jour jàpp ne ba léegi mbir yi dakkagul ñaxtu gi giifagul mu soxal këru tasukaayu xibaar yi bu weesoo journée sans presse dañu soobu ci àllarba jekk alxamis gi ci bëccëg goo xam ne dañu dumoyu lépp lu jëm ci wàllu activité gouvernementale duñ ci wax duñ ci addu yéen cabinet doon na dogal gi nga xamante ne CDEPS jël nañ ko gannaaw seen journée sans presse ñu bari nag ci askan wi jotuñoo lire journaux yu bari démb déglu rajo yi na mu daan demeetu ni ba ci itamit télévision yi yéen bi moo ñu ko yëggee ba tax na ay kuréelu syndicat sàkku nañu ci nguur gi mu waxtaan ak taskatu xibaar yi yéen cabinet ndaje mu yaatu ak CAP ak société civile dañ ko amal ëllëg ci alxamis gi yéen cabinet di Dakar Times mu ngi ñu dégtal succès total daanaka journée sans presse ba jàll na mu waree yéen cabinet démocratie nag jot na cee tumuranke lool ndax Sénégal nañ ko doon bàkkee ci réew mu am bi démocratie bu ñu demee ba presse bi banque ay loxoom loolee signal fort la yéen cabinet di Dakar Times moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk bokk na ci ay journaux yoo xamante ne daanaka jot nañoo feeñ démb yéen cabinet Bougane Gueye Dany xamle ne am na lu jot a feeñ démb ndax gis nañu ñoo xamante ne ay taskatu xibaar lañu doon jot juutigu bawoo ci waa Pastef tax ñu leen di beral loxo di leen bàkk di leen kañ yéen cabinet Bougane Gueye Dany noonu la gisee yéen cabinet di Le Quotidien mu ngi ñuy dégtal bëccëg googe ñu jagdal journée sans presse signal fort la yëglu nañu presse bi yéen cabinet cote Walfadjri di kërub yéen kaay di kërub tasukaayu xibaar gu mag moom moo jëfeewul googule moo door démb télévision ak rajoom ak Walf netam takk na yéen cabinet loolee nag doon lu metti lool waa CDEPS bokk na ci Amadou Ba doonoon fii premier ministre jàpp ne faw ñu wut solution waxtaan war naa mun a am ci këru tasukaayu xibaar yi ak nguur gi fi ne Abdou Mbow jàpp ne nguur gi ba léegi daanaka xamagul lan mooy priorité am Waly Diouf Bodiane bu fekkee ne payum lempo daw ko moo tax ñu dummooyu li seen liggéey nañ jàpp ne loolee munta
jàll yéen kaabi di las ne journée ga ngoog mujjee naa jàll démocratie gàkk na ci mu ngi ci yéen kaabi di las yéen kaabi di turbine mu ngi ñu dektal boycotté gañu boycotté liggéey bi démb journée sans presse image yu Sénégal rafetul ci benn yoon wàllu démocratie naka noonu Bougane Gueye Dany tamit wax ne journée gi ni mel feeñal na lu bëree bëri ndax xam nañu léegi ñi nga xamante ñooy liggéeyal nguur gi fi ne ñoo xamante ne Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ñu ngi leen doon jox mbaxuus ngir ñu mun leen a beral loxo tey yéen kaabi di Vox Populi ne neexul ba neexul waaye nag journée sans presse bi suivre nañ ko fépp la yëgloo ba tax na moo xam Amnesty International ak Reporters sans frontières bëgg nañu ñu jiital waxtaan balaa muy uppi loxo yéen kaabi di Sud Quotidien waxtaan ci assemblée nationale jëm ci nañu yeesalaate règlement intérieur bi ngir jublu ci mun fa dalal premier ministre Ousmane Sonko yéen kaabi di Le Soleil mu ngi ñu dektal domaine maritime public nga xamante ne njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye jotoon na ci santaane enquête liggéey bu yaatu loole nag jébal nañ ko démb yéen kaabi ne liggéey ga nag bokk na ci lu toll ci juróom-ñetti fukki dossier ak benn yoo xamante ne tàbbi na ci loxoy njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye yéen kaabi di l'info xëy duñu dektal njàng meek njàngale mi résultat yi tukkee ci baccalauréat ren ji jot na ko rafetlu docteur Abdourahmane Diouf jaru ngi ñu denk wàllu njàngale mi kawe mi l'évidence di ñu dégtal coowal ferraille beeg cër gañ ca jox indien yi doon lu métti ay ferrailleurs yu bëri ba tax na jor gi ñu dénk wàllu commerce ak industrie ma ngi ca indi leeral li wundu ak li sooke yi le doxalin yéene kaabi di Walf Quotidien dex wutali Gambie digganteem ak Dakar yéene kaabi ne bu ñu deful ndànk mun naa jur leneen ba tax na ñaari njiitu réew yi jot nañoo waxtaan ci téléphone Bassirou Diomaye Faye woona Adama Barrow diisoo nañu ci jafe-jafe borom camion yi faf tagga tembe ca frontière u Gambie ak lañ leen caay feyloo yéen kaabir Walf Quotidien buñ ci gaawut waxtaan mun naa tàbbi ci leneen te dëkkandoo jar naa faale